Jama TV hibe wonde yimbe ben fo ko kambe ndaaraten nemi ndaari be wo benande weltoto ko fecce gine o ko kambe hollata artiste gine on ina wonde Jama TV Petit Bawela yanganade miɗo darde Jama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde Jama TV ɓe heɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application Jama TV on ɗum ko ka Play Store ka Google a télécharge ndara ka téléphone ma kala kay korɗa Jama TV na ka téléphone na ndara welto no weeli min Petit Ba la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fof ndarugol Jama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigi hayunde waɗatama simi yiɗima woyo min mi salatama simi yiɗima mi jeeji accumiɗe Jama TV ko juurim. Chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV fu si waay mën a nekk am ci ñun cofeel ak kóolute ñu ngi leen di béggee di leen di sant bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen ñi teelu ci biir émission bi la di législative 2022 tey nag ñu am mbégte bu baax a baax amal ay gan yoo xamante ne kenn dootu leen naatable ci langum politique parce que ñoom ñu ngi siy bay waar bu baax a baax tey ci élection législative 2022 nara waxtaanee lépp lu jëm ci actualité ci réew mi mais tamit war a waxtaanee lu jëm ci actualité jëm ci langum politique bi comme niñ ko waxee mu des benn fan ngir ñu dëgmal li nga xamante ne moom mooy élection législative tey ñu am ndaanaan yoo xamante ne peut-être bu ñu leen bàyyee ñoom ñu nuyoo rek di ngeen xam kan lañ parce que am nañ benn notoriété ci langum politique bi ki ñu siy njëkk a nuyu mooy monsieur le maire Amadou Baro Diouf di koo xamante ne moom mooy mandataire bu naataange askan wi fële ci département bu Fatick tey ñu am mbégte di la dalal lan ngay daloo mbokk askan wi di la seetaan ci biir télévision Jama TV monsieur Diouf. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di nuyu d'abord sama co-débattrice di madame Kaber di responsable des femmes de Pastef dans Wakam yow di la nuyu si invitation bi nga xam ne moom nga ñu jagleel muy lu rafet di ñaan yàlla seen Jama TV bi law ba egg si yéen télé fu ñu egg di ñaan yàlla aussi li nga xam ne moom la ñuy juble fi di waxtaanee mu nekk loo xam ne daf ñuy jëriñu askan bi ñëpp jëriñoo si donc di rafetlu bu baax parce que contexte bi li ñu woor kii nañ ci rafetlu nañ ko te puis lu ñame la quoi xanaa di présenté wu rek man maa ngi tudd Amadou Baro Diouf maa ngi dëkk village bi ñuy wax Mbamane dans la commune de Thialé Ndargui dans le département de Fatick nekk coordonnateur aussi mouvement AMAC Alliance pour un meilleur avenir de ma collectivité donc nekk aussi mandataire départemental bu Fatick bu coalition naataange askan bi bon nekkoon tête liste nag mais malheureusement suñu liste mujjul dem parce que bañ koy déposé boobu fekkoon na gars yi dem ba pare quoi et y avait aussi quelqu'un d'entre nous qui avait déposé une photocopie loolu gënoon retarder affaire yi mais n'empêche engagement baa ngi fi responsabilité baa ngi fi te puis lépp ñu teg ko ci politique rek waaw pour kii bi jëm kanam assemblée mën a changer am na solo bu baax duñ fa yem dañuy daal di dalal ki nga xamante ne mooy la femme battante di koo xamante ne peut-être Wakam buñ ko gisee dinañ xàmmee xar kanam mooy kan muy madame Aïssata Wade madame Kabin tey ñu ngi lay dalal ci Jama TV ana nga lan ngay nuyoo mbokk askan wi lay seetaan. asalaamaaleykum. awju billahi mina sheytaan rajim bisimilah rahmaani rahim di julli si sangu sang yi Cheikh maa ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax di lay remercier si dalal bi ñu fi dalal ci Jama TV di nuyu aussi sama co-débatteur monsieur Diouf monsieur le maire maa ngi lay nuyu di nuyu waa Wakaam yëpp di jiital nuyoo bi ci dignitaire Wakaam yëpp ak fu ñu mënti nekk muy élimaan bi imam bi di ndey ji réew di jaraaf ñëpp ku lim juum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal jàmm ci Wakaam ak fépp mu law ci Sénégal
di nuyu tamit sama coordinateur Amadou Dramé madame le maire Binta Gueye mi nga xamante ne bokk na ci li ma gën a yebal fii tamit ma ñëw fii wax ci liggéey bi ñu doon liggéey yëpp ci Yewwi Askan bi fii ci Ouakam ndax boobu léegi ñu ngi ci bi ñu tàmbalee ba li dès le premier jour c'est madame Gabin responsable jigéen Pastef Ouakam voilà Cheikh maa ngi lay remercier baax. Voilà la présentation de nos deux différents invités ci biir émission législative 2022 mais tey mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne dañ bëgg àddu ci émission bi et consort il n'a qu'à maanaam connecté sur internet Facebook Instagram ak fi nga xamante ne moom mooy YouTube bu ko defee di nga seetaan en direct li nga xamante ne moom mooy émission législative 2022 tey duñ fa yem tey la première question qu'on voudrait vous adresser monsieur le maire mooy tey boo ñu doon dëxëñal pour ñi nga xamante ne xamuñu la peut-être c'est la première fois ñu lay gis nga toog ci genre jotaay yu mel nii ñu bëgg a xam yenn ay kam boo ñuy defaral benn xayma bu ndaw pour ñu mën a xam yow sa idéologie politique fan la jógee ba nga ñëw toog fii tey askan wi nan nga mën a def boo wax leen sa petit parcours politique boobu li la rejeté à fii. Voilà merci Cheikh. loolu naa si kontaan sax parce que lu am solo la. bon man nag enseignant la prof mathématique. nekk depuis 2007. politique nag officiellement maa ngi si dugg en 2019. mais maa ngi ci woon mais officiellement 2019 laa ci dugg. ba ma ci dugg aussi bon yàlla def ñu taxawal benn mouvement bu ñuy wax AMAC. ma koy coordonné. ba ñu ñëwee aussi yàlla def mu tombé ak 2019. bon ñu nekkoon nag benn bokk yaakaar. jàppale président Macky Sall. bokkoon nu mu tudd dans la commission communication au niveau départemental. ñoo bokk aussi dans la commission santé des jeunes au niveau communal. waaw donc nekkoon suñu première participation aux élections. en 2019 yàlla mooy ñu ci ndam. 2021 bi ñu 2021 bi ñu jublu. 2022 du moins. bi ñu jublu. bi ñu weesu nekkoon aussi élection locale yàlla defoon aussi ñu posé woon suñu candidature demoon liste parallèle donc yàlla def aussi ñu gagné ñu jëlee ci benn conseiller mu nekk lu ñu rafetlu parce que on était parti seul notre coalition AMAC notre mouvement AMAC sans coalition donc mun nga jëlee ci ay jàngat yu rëy di ci profité sax di nuyu waa commune Thiaroye Ndial gi yëpp si considération bu ñu am si ñun. bu jógee si loolu aussi ñi ñëw élection législative yi. comme nous étions à notre première expérience. on s'était dit que ne dañuy toog noppaliku. waaw parce que y avait après des étapes. yoo xam ne moom moo dugg suñu diggante ak kii yu bëri formation yu bëri. bon ñun on avait opté pour le repos n'est-ce pas. mais le gars ki nga xam ne un certain Ibrahima Gueye. moom moo ñu jëli woon yóbbu ñu auprès de Bougane. pour am récépissé. moom moo dellusiwaat ñëw ne ñu pour ñu mën a liggéeyaat ma ne ko non man je préfère mu ma non ñëwal ñu liggéey. bon quand il m'a présenté maintenant le nom du Cheikh Alassane Sène. qui est la tête de liste de la coalition Naataanguy Askan bi. et mu nekk loo xam ne aussi dama ko bokk maak moom. parce que si biir présentation bi. mu nekk koo xam ne nit dëkk bi la. yaroo fi. papam sax seen peut-être ex journaliste la. naan ko Philippe Majib Sène. donc kon kooku si dëkk bi la dëkk. yàlla def nag aussi moom mu natoo yonent bi salaahu salaam. waaw mu nekk loo xam ne aussi mu am si jaar-jaar boo xam ne. peut-être si biir dinaa si jaar. mu am ko ci. am na solo ñu siiwul ko. loolu marqué ñu ci moom. ma jëloon sama accord de principe. après nag bu ñu demee parce que c'était vers la fin. de la clôture des listes. waaw après nag bon ma xam ne lii yenn waxtaan yi xeju si. et puis comme man aussi damay jàngale. te maa ngi woon si classe yi. bon ñu ne dañu jox accord de principe. d'ailleurs loolu moo waral sax suñu liste bi ñu am problème ba ñu mun ko invalider. am na solo mais je demeure le mandataire comment dire départemental. voilà. ok am na solo bu baax a baax nee nañ dara xëyul yemba te képp koo gis mu nekk ci ab mbir daa am fu mu jógee muy ca ba muy ndaw mu xëy màgg ba am lu mu jur. ba tax na tey foofu lañu lay dugalee yow tamit la grande dame tey buñ la waxoon ne nga defaral ñu maanaam benn petit rappel boo xamante ne li la dugal ci politique ba tey waa Yewwi Askan Wi concernant Pastef mën a am fit ne jigéenu Pastef fii nii ci Ouakam yow yaa leen di jiite. tey sa conviction politique
lan moo la dugal ci politique pour les spectateurs qui vous suivent. D'accord, merci Cheikh Tidiane. Si vous pouvez un peu rapprocher le micro parce que xam naa li ngay wax dina am solo. waaw si merci Cheikh Tidiane. ok laaj bi am na solo te neex na ma trop. maintenant wax fi ma jóge ci politique un peu ba yegg si fii dina gudd trop waaye fi ma ci gën a neex rek mën naa ko gàttal rek mooy ci Pastef les Patriotes ak sunu leader boobu président Ousmane Sonko. defe naa daal looloo ci ëpp solo. mais aussi si on voudra s'éclaircir parce que tey am na ñoo xamante ne. am na ñoo xamante gis ñun xam nañ ne takk nga ci rëbb parce que vert bi nga sol ça coïncide avec votre slogan Pastef. mais pour àqu téléspectateurs yi lay seetaan day baax ñoo xam ne kii fii la jógee ba ñëw si fii. tout à fait carré boobu c'est important. waaw c'est important man nag ku ma xam comme ni ma ko ñu bëri si wakaam di waxee. battante la. voilà damay nekk ci quartier bi bëggoon yëngat parce que injustice laa bañ. su ma toogee di gis yenn yi. des fois nga gis say dëkkandoo nekk si yenn jafe-jafe yi lu mu doon ñàkk. wala ñenn nit yi da ngay wax pourquoi fi Sénégal toll. waroon nañ fi dépassé. dafa di xeex yoo xam ne sama wayjur bu góor dafa doon politique. temps yooyu moo wax ñoom Biram Ndiaye ñoom Moussa Diouf Diagne Tane Rama Seck mooy yaay monsieur le maire bi fi nekk. ku ne xam naa Alassane Wade ak ñoom Tane Socé Ousseynou Ndaw Pape Ousseynou Ndaw yàlla na leen sunu borom. àtte ci yërmandeem ak mboolem julli ñu fi fekk doon politique. sama yaay aussi tamit nekk une dame de fer une battante. xam nga ku ne xam na ko mère Racky. xam naa loolu un peu la hérité ci ñoom. voilà ba tax nag loolu nekk ci man. nekk ci man nag ma nekk cité bi ma dëkk. à la cité Comico. nanguwuma toog benn yoon. lu ñu taxawal maa ngi ci biir. may présidente association. jigéenu takku liggéey Comico. voilà après loolu aussi tamit ma duggoon ci politique. nekk un peu ci APR mais yàgguma fa. parce que man li may bëgg ak li ma doon séentu ci politique. gisuma ko fa. ma teel ci génn. après au départ dama doon trouver c'est fatigant. parce que bu dee lii mooy politique. là je suis pas dedans. ma génn dem toog sama kër. après si la ma Samba Bathily Diallo sama dëkkandoo. bi ma dëkkal woo ma. ne moom de am na lu mu soxla ci Comico. temps yooyu waa Terme Sud ñu ngi fa ñoo xam ni fu ma jugee ñu ngi sama wet ak waa Comico. maintenant ma ànd ak monsieur le maire te defe naa boobu kontaanoon na tamit. waaye après rek comme battante la bañkat laa. am yu fa jaar ma toog jàpp sama njàmbur. mais bàyyi naa politique mais après nag. voilà sama leader bi président Ousmane Sonko mu sell mi. ma koy suivre di si ndax nit ki ci looy dugg lu ne na nga ko xam na nga ko maîtriser d'abord. gëstu ci voilà gëstu ci xam ndax booy dem sa askan ngay demal du sa bopp. du président Ousmane Sonko. waaye nag jëmm ji tamit daf ci am solo trop. muy koo xamante nitu principe la nit ku dëggu la. contrairement li ñeen ñi di wax waaye ñun saa yi ñuy wax rek ñun teel ñu gën a bëgg. parce que ñun xam nañ ko. dañu koy déglu dañ koy gis. te bëggalul Sénégal lu dul jàmm. du moment que moom laay xeex ci sama gox. moom laay xeex ci sama gox. sama quartier d'abord. ci sama gox su ma gisee nit ku mel noonu. man damay identifié wu ci ko damay gis sama bopp ci li muy doxal ak li muy wax. fibre patriotique boobu nag. moo ma dugal ci Pastef les Patriotes. bi ma ci duggee tamit ba léegi tamit. regretté wu ma ko benn yoon. mbëggeel bi di gën a yokku. may gën a dem. te la ma ca doon xalaat yëpp samay attentes yëpp maa ngi ko ciy gis. voilà mooy président Ousmane Sonko fa mu taxawoon démb ak barki démb. ba tey fa la taxaw. intérêt Sénégal. que li fi nekk na changé. te man am naa yàqin ni buñ ci demee. ci kàttan suñu borom buñ ko falee. dina ci dem looloo ma dugal ci Pastef les Patriotes. ma bokkoon aussi tamit ci bañ boobu ba tey rek ci les 17 linguères yi ñu jàppoon. yi Macky Sall bëggoon tuutal. voilà fële ci jëppal. ensuite rëbës. pour foowee ñu rek. foo ni dinañ découragé. waaye boobu dafa xamul jigéenu. mais ana lan ngeen defoon ba bëgg leen tuutal. defuñu dara parce que tey fa la réew bi toll ñun dañu dem injustice la bëggoon teg suñu leader. ñun en tant que ay jigéen maa ngi profité di nuyu. Maymouna Dieye la grande lionne. moom mooy coordonnatrice jigéen Pastef national. moom mooy mairesse Padois. voilà moom maa ngi koy profité di ko ci nuyu ndax ñun ñëpp fa nekkoon ak ñoom Khadija Mahécor ñoom Aïssa Sagne ma ren Sarr bëri nañ daal di daa jeeju moom dafa am lu mu bëggoon teg suñu leader. ñun en tant que mère de famille en tant que ay jigéen am ay càmmiñ ñu ne li warul mën a ne kon bu ëllëgee Binta Bamé mun na jug
ñëw accuser la defoo ko waxoo ko parce que tout simplement rek bëgg nga ko bëggu la wala boog parce que tout simplement rek neexoo ko mu ne tey ma takkal ko ñi teg ko sa kaw après dal sa kaw tuuma rankel la ñàkk loola fayda tëj la ci dara maintenant ñun nag suñu leader nag dafa di koo xam ni du noonu lañ koy def. am na solo bu baax a baax mu doon petit rappel boo xamante ne ça va permettre aux différents téléspectateurs ñu mën a xam ñan lañ toog di seetaan ni à travers législative 2022 mais damay ñëw tey boo sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne Aïssata Wade daal dina koy amal ça veut dire da nga siy dégg ne politique maanaam dëkkul fen da ngay nekk tey ci camp bi suba ñu gis la ci beneen camp tey daa am njàngat bu ma def ci yow tey ci élection municipale yi dañ la gis nga ànd ak ki nga xamante ne mooy Bougane yàlla def nga dem ci mais yàlla def ci élection yi jëleewoo ca ndam boobu daa tax ñu koñe la wala ndaw boobu daa tax amatoo fitu maanaam sukkandikuwaat ci Bougane ne maa ngi dem ci élection législative ou pas tey su ma la waxoon ne lan mooy métti ci mbir mi wala lan mooy loo xam ne c'est quelque chose lourd muy ndiroo que ne yow je ne dirais pas transhumance ou pas malgré c'est une coalition mais pourquoi pas ñu gisoon la nga ànd ak Bougane tey nga ñëwaat ci Cheikh Alassane Sall. Bon, comment dirais-je si Sène Alassane Sène. waaw maa ngi rafetlu question bu baax a baax. bon déjà politique moom. daa am lu koy la da nga am li ñuy wax ligne politique. léegi da nga am sa ligne politique. ni man politique nii laa ko bëgg a jëlee. fii laa bëgg jëm ak moom. léegi nga suivre ko. dama foog ne bu fekkoonte ne comment dire parce que daa am étape. xam nga ku nekk élection bu ñëw. da ngay dégg ñu diw naan. diw wala coalition bi parti bi diw la ànd ak élection bi. loolu élection la. bu élection paree. ngeen jëm xool ndax ngeen def ndax da ngeen di continuer wala da ngeen di. léegi yow lan moo la tere continuer léegi maa ngi ñëw mais lii du élection boo xam ne daa am lu ma liyee ci parti Bougane man élection municipale élection boo xam ne yow yaay demal sa bopp yaay liggéeyal sa bopp yow récépissé nga soxla pour dem élection may profité de l'occasion di ko remercier bu baax waaw si nangu bu mu nangu pour mu àll ma récépissé et d'ailleurs je n'avais pas le seul récépissé yaa ngi gis mais après bon dama def le pour et le contre waaw ma xam ne ki ma noonu jox récépissé kooku c'est un policier. kat moo la jox récépissé Bougane moo jox récépissé. waaw mais dans ce cas après bi mu la joxee récépissé yow yaa ngi après ñu dëgg maa ngi ñëw parce que je dois poser des questions aussi maanaam da nga dem ba si biir nga dëgmal élection législative tey lu tax yow fa nga demoon parce que tey fu doon foofu mu ngi doon tooy ba tey wala mu ngi doon mel ba tey doo fa jóge dem ci beneen coalition maanaam moo gisatul lu ko doy ci yow wala yow yaa gisatul lu ko doy ci moom. non maanaam ba léegi sax benn yoon la ñu mës a toog maag moom mooy premier jour bi ñu toog pour wax waxu récépissé waaw bon envisage woon nañ nag pour ànd si législative yi waaw mais dama ko ne woon parce que politique dama ko ne woon après les élections on fait une évaluation sérieuse et rigoureuse mais man bon peut-être jikko mathématicien bi ma jàpp avant ñu egg si loolu sax man déclaré naa ne tout ce qui pourrait me lier avec comment dire Bougane man kii naa ko comment dire gelé naa ko donc je travaille pour moi avant ñu dem élection waaw parce que et loolu aussi bon peut-être du nekk loo xam ne tool la parce que mën nañ ne 80% voire 90% des candidats de Bougane ñu bëri génn nañ yaa ngi gis donc c'était ça mais c'était pas loo xam ne da nga ñëw ne maa ngi dem fa leen déedéet man c'était juste pour avoir un récépissé comme keneen ku nekk benn bokk yaakaar am récépissé feneen pour porter au candidat waaw am na solo mais à travers cela lu tax maa ngi ñëw léegi bu ñu ñëwee sélection locale nag comme man déclaré naa bu yàgg ne je mets fin à tout ce qui pourrait me lier avec Bougane man foofu jàppoon naa ne man sama bopp laay liggéeyal mais yow est-ce que am nga des aptitudes pour liggéeyal sa bopp pour li nga bëgg a mën a am aptitude mooy lan aptitude maanaam est-ce que yow boo tënkoo ci que ne damay liggéeyal sa bopp ba ñu wéeru fenn est-ce que ça va vous accéder nga mën a yegg fa ngay jëm non xam nga wéeru boobu nga wax noonu moo yàq politique Sénégal parce que nit ki mën na ne amoo moyen mais moyen mooy lan mooy dañoo bëri te bokkuñu y a les moyens financiers il y a aussi moyen xam-xam y a moyen connaissance il y a la vision il y a tout il y a l'engagement yaa ngi gis donc nit ki am na foo xam ne war nga mën natt sa bopp ne man lii moom moo manqué li nga xam ne moo la manqué mu nekk les moyens financiers yow yaay xool nooy mën a tëlee sa programme parce que ndaal xëy rek sotti yaa ngi gis nit
ni nga mën na ne moom ngay bëgg doxee ndànk-ndànk man waxuma ne du ma liggéey ak loolu du ma topp si nit mais damay liggéey ak nit man damay liggéey ak leader mais mën naa mën ne du ma am leader parce que leader boo ko amee moo lay wax jaaral fii jaaral nele comprendre nga te politique boo ko dalee si ambition am na foo xam ne aussi yow si fa nga yar sa bopp fa nga xam ne aussi fa ngay jox respect nit ñi waaw parce que nit ki aussi boo amee yenn crédibilité yi bëgg ko bëgg mu sax daa am noo koy sàmmee mais aussi pourquoi pas yow bi nga jógee ci élection municipale yi nga gis majorité écrasante bi yi nga xamante mooy Yewwi Askan Wi bu madame Gabin bokk nga gis ne dëkk bi askan wi ñoom léegi yeewu lañ wax lu dul yeewu ñoom gëmuñu ko nga ñëw di tënku ci naataange askan wi. mais loolu nga foog man bu nekkoon loolu kese. non je t'ai dit loo xam ne c'est chiffré ay statistiques. bu nekkoon loolu kese kon Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne man fa laa nekkoon kon damay toog jàpp sama njàmbur kon damay toog jàpp sama njàmbur c'est-à-dire man nga ñu ma Benno Bokk Yaakaar nga ñu ma comment dire waa Pastef mais dafa am ligne boo xam ne man fa laa bëgg a bokk. ban ligne. mooy ligne bi nga xam ne c'est-à-dire xam nga déjà man li ma gën a neex ci coalition bi naataange. mais est-ce que da ngay basé wu ci tur rek. pour wax ne moo ma neex bu dee loolu. c'est-à-dire boo demee naataange xam naataange c'est dans la paix nga koy def. c'est-à-dire man politique bu may def. mooy une politique boo xam ne c'est fait aussi pour la troisième voie. bu baaxee nga ne baax na. bu bonee nga ne bon na. yaa ngi gis. mais du parce que man Macky Sall gars yi ñu ngi koy ŋaññi rek dama koy ŋaññi non non c'est pas parce que gars yi dañuy dem Pastef rek damay dem Pastef non non. man du ma doxalee noonu. waaw man du ma doxalee noonu parce que man noonu doxalee noonu. le départemental de Pastef. c'est un frère. c'est un ami. mais pourquoi da nga fa amul place wala boog. non moom boo ko laajee dina wax ne am naa place aw ma place. parce que waxtaan nañ. léegi lan moo ko empêché parce que da di coalition boo xamante tamit nit ñi jàpp ne ku si jàppul jàppoo si dara actuellement. mais loolu lañ foog nañ dem élection yaa ngi ñëw. waaw ba ci lan après élection yaa ngi ñëw élection bi ñu ñëwee. nañ xool nag ku si jàppul si dara. ñoom ni ñu waxee noonu. noonu la ñu leen di waxee loolu rek. yow doo am doute que bàyyi fi Yewwi Askan Wi di topp ay naataange askan wi. je sais pas amul benn doute je ne regrette absolument rien. waaw lan la naataange askan wi am te Yewwi Askan Wi amuñu ko. naataange askan bi naka la mel leen bon déjà. wala nan la mel ci réew mi nu Yewwi Askan Wi mel. bon pas mel. pas mel parce que naataange askan bi tey. man gis naa ne c'est un le docteur comment le tête de liste Cheikh Alassane Sène. moom nekk na nit koo xam ne. déjà c'est un intellectuel. waaw et puis c'est un homme religieux également. te puis moom won na boppam carrément ne man nii laa mel. comprendre nga. mais boo demee yeneen coalition ñoom tamit loolu la ñuy wax. waaw bàyyi ma ñëw rek yow it. indi na programme am. tegal na ma ko. man gis naa sama bopp. yaa ngi gis. waxtaan nañ man gis naa sama bopp. lenn kañ mooy cat li. li coalition bi éclaté. waaw loolu mooy sama problème. mais te loolu. gis nañ ne élection législative yi presque coalition yëpp a tas. waaw man nag bu mu tasee nag comme man dama ñëw comme collaborateur. dama jël un recul. yaa ngi gis. ma taxaw ci digg bi. y avait 2 camps. ma taxaw ci digg bi. yaa ngi gis. donc du ma xejamal ñii. du ma xejamal ñële. mais l'objectif principal c'était quoi. c'est de battre campagne. pour la tête de liste. naataange askan bi. tête de liste bi Cheikh Alassane Sène la. waaw donc yow gëmoo ne li mu war a mën a defar sa politique Yewwi Askan Wi joo ko mën a defar parce que day di coalition boo xamante ne dañuy naan ku ci buma nit tamit da ngay jël. yow lu ñu fi defagum. Yewwi. waaw kii mu après moom mooy démontrer li fi Yewwi dafa am ñoom lu ñu fi defagum. Yewwi parce que tey boo nee naataange askan wi. on dirait pas nga jël un enfant de 5 ans wala nga Yewwi Askan Wi xale yëpp xam nañ ne maanaam. seen ampleur et consort. mais lii am nañ liir voilà am nañ liir. am nañ liir moom am nañ ko. mais est-ce que liir mooy joxe ndam. mais Yewwi Askan Wi li ñu fi def mooy am nañ majorité ci jeunesse bi te jeunesse pour ñu topp la am na idéologie yooyu teg. mais ban jeunesse aussi. jeunesse bi voté ak jeunesse bi toppee. daam jeunesse bi voté daam jeunesse bi toppee. parce que tey ñi foog nañ ne tey ku jàppul ci askan bi jàppoo ci dara. mais loolu aussi lu jar a xoolaat la de. lu jar a xoolaat la. xam nga tey. dama wax benn affaire peut-être du xaw suñu débat bi mais gis nga tey boo gisee tey Macky Sall. tey mu am posture bu mu am. ba gars yi di wax naan ñoom ñëpp nañu mànkoo xeex Macky Sall. c'est parce que da leen waxoon ne. il va dire l'expression à sa simple. à sa plus simple expression l'opposition à sa plus simple expression. mais moom da ko décrété woon. mais pourtant Sonko lu muy def. c'est du pareil. comment seulement il a mais Sonko jotagul si nguur gi di réduire expression. seulement il a pas décrété. mais moom bu demee ba bëgg ba wax nii ne. liste yi bu nekk yëpp
si Macky Sall lañ nekk. ba mu des man. ah mais loolu pratiquement. mais nit ki bu dee xojuñ la kay looy tisoolee ou pas. comme yéen conseil maanaam tey bu fekkee li muy wax gis ngeen ne Sonko li muy wax loolu maanaam ça ne tient pas la route. kon léegi lan moo tax ngeen. non xam nga problème bi xam nga. parce que nit ki bu dee mu ngi wax loo xam maa ngi ñëw. xam nga li mu la wax nii. daa saa arrivé quelqu'un. Bougane ni ñu ko doon wax. daa far ci Macky Sall. lu ko dal. ah ñooñu ñëpp boo xoolee am na luy ñuul ci biir de. non ñu ngi ñëw ci yow. non ñu ngi ñëwaat non ñu ngi ñëwaat. lu ko dal non parce que émission bi vice versa la maanaam. non ñu ngi ñëw. lan moo dal Bougane jox naa la 30 secondes waaw on vous demande yow yaay. gis nga situation nu mu nekkee. te tey pourtant tey mu ngi baati campagne naan. voté tout sauf Benno Bokk Yaakaar. mais loolu ay théorie politicien la rek. mais kon ñoom nekk ñu si théorie ñoom. ñoom ñii li non loolu moom moo koy démontrer du man je n'ai qu'à demander la question tey li ma la bëggoon demander mooy madame Gabin tey li ma la bëggoon demander tey yow nga am parcours boo def ci wàllu politique nga jógee APR Benno Bokk Yaakaar di moins ñëw Yewwi Askan Wi tey lan nga gis ne maanaam looy doyadal ci Benno ba mu tax nga bàyyi fi autre coalition ñëw ci Yewwi Askan Wi ak fa nga daan romb di dem est-ce que tamit juróolu la njàqare ci côté baatu ginnaaw wala juróolu la njàqare dem ba si biir ne su ma yeboon li ma doon wut Yewwi gisatuma ko bàyyi ma dellu Benno Bokk Yaakaar. ok merci Cheikh Tidiane. déjà man xam nga mooy li ma la wax sànq rek. nit ki ci looy dugg bu la ci ngëm-ngëm c'est-à-dire bu doon intérêt personnel la. franchement fu ma taxaw rek dinaa ne fii kat gisuma fi position wala sama bopp. damay dellu ci gannaaw mais man toujours comme sama leader. askan bee ñu ñor. donc ci li ñuy dugg rek loolu sincérité la boo xam ni mu ngi ci sunu biir. moo ñu may tey lim ñu may. fi ñu toll. loolu ci biir Pastef la. maintenant bu ñu demee ba dugg ci biir coalition Yewwi Askan bi. monsieur Diouf. riir boobu noonu. c'est tout à fait normal. mais moom daa mel ni monsieur Diouf nangulu leen de. parce que moom ay affaire u gàkk lay wax ci lu jëm ci. may ma rek ma ñëw monsieur Diouf. riir boobu noonu dama koy nangu am nañ ko lool sax te riir boobu ku sañoon am ko waaye gis nga riir boobu ci socle bu solide lu concret li ñu toog moo ñu may riir boobu gis nga jeunesse bii ngay gis nii man waxatuma la sax tey ndax sunu yaay ndax léegi maman yëpp dañu adhéré mais gis nga jeunesse bi ngay gis ku xam politique dëgg Sénégal ni mu tëddee te li may wax te xam naa dina yegg fu bari ci àddina xam ni gis nga ndaw yi ñuy wax ñoo fi jëlewoon PS ñoo fi jële PDS dégg nga te ñoo fi jële Macky Sall te si kàttanu suñu borom ku nar a falu te may ñaan yàlla mu nekk président Ousmane Sonko mu self Pastef les patriotes mu tegu ñoom ñoo lay teg jaruñu xeet ñu mat a bàyyi xel lañ parce que ñoom la ñoo soxla liggéey ñoom ñoo bëgg a teral seeni waajur ñoom la ñuy sacrifier seen avenir la ñuy teg Macky moo leen ko xañ quoi liggéey non mais loolu dafa leer loolu dafa di loo xam ni nekkatul sax débat léegi ci Sénégal xam nga fu ñu toll nañu jéem a xool ni ñu ko fi teggee li fi ne ñu ut lu ko gën teg fi ki gën te ki gën kooku toujours li may wax rek yàlla na nekk président Ousmane Sonko mu sell dégg nga bu ko fi tegee su boobaa dinañ xam lépp dëggal nañ xam réew ni ñu koy téyee maintenant nag may ma rek non dama lay dañuy waxtaan xam nga débat la non si débat la dama la déglu may ma rek mais dama dégg nga wax lu am solo mooy ci côté emploi des jeunes mais aussi opposant la rek est-ce que boo ci yemee que ne état moo war a mën a utal liggéey nit ñi est-ce que yéen am ngeen des politiques d'emploi yoo xamante ne malgré vous êtes opposition mais mun ngeen dox ci dans l'entrepreneuriat pour utal ndaw ñi liggéey mais du boo ñëwee rek ne liggéey amul xam nga ku ko def ku ko wax la bëgg n'est-ce pas maintenant nag des fois day toll foo xamante ni ñi ñu koy defal ñoom nañ ko wax xam nga am na ñu fi toogoon ne président Sonko ci inondation yi passé moom dafa dem nii rek joxewu fa dara xam nga ñun di joxe di mais Sonko moom socialu la Sonko il n'est pas social loolu ndaw ñi topp nañ ko mais social yàlla deful mu am ko waaw mais loolu may ma rek daan na ba fortinam de may leen ma rek mais Sonko amul fortune may leen ma rek ñu déggoo loolu boo leen ko waxee xëy na moom na muy doxalee ñu ne nu ñu doxalee du benn ni comme ñoom Diouf di def su ma defee na télé bi yëpp gis ni maa def dërëm pour que ëllëg su ma leen wut see ngeen may ma comprendre nga ñoom noonu la ñuy def c'est tout à fait normal ñoom lu ñu mayee mais on est en politique tamit non attends non même bu dee on est en politique dégg nga Sonko lim fi def mu ngi tegu ndax salaire am Assemblée nationale député bi laalu ko loolu leer na Sénégalais yëpp
et j'en passe loolu moom leer na fi mu ko joxee xam nga ko ci femmes yu ko jox ñu ciy liggéey ba ñoom seen bopp tey ñu ci am bénéfice yoo xam ne macha allah ñooñu mën na ñoo ngi koy waxal seen bopp te boo tapee ci réseaux sociaux yi nga gis ko partout may ma rek tuuti ma wax maintenant nag bu ñu dellu sees yi ay def nag deful gis nga président Ousmane Sonko ak patriotes yi li ñuy def ñëpp a ngi koy gis heure bu dara taxawee ñu def levée des fonds kan moo ko fi def Macky defu ki ñoom ñiy jël waa yeewi askan bi ba def ci seen bulletin picc pour gars yi nag nañ ci bàyyi xel yeewi askan bi amul photo ñaari picc yi kese la jeex na tak te fii Wakaam yeewi askan bi dong ngeen di voté Pikine Wallu ngeen di voté mais bul fàtte tamit non may ma rek non juste une question Cheikh Tidiane attends xaar ma terminer foofu après nga wax dégg nga heure bu Sénégal soxlee ndaw Sénégal soxla wala kenn soxla patriotes yi dañuy def levée des fonds loolu moom ñëpp xam nañ ko n'est-ce pas ñun suñu parti ci boppam la fay nekk ñan ñoo koy teg jeunes yooyu nga bëgg ñu jël xaalis jox leen ñooñu xam nañu instant bi Ousmane Sonko li Macky Sall téye Ousmane Sonko téye te bés bu ko téye ci kàttanu suñu borom fa muy dem dafa war a dem li askan bi moom ñu delloo ko askan bi loolu la ñu wax mais pour le moment nii moom ba fi mu yem nii li mu mën ak li mu mënul mu ngi koy def la ca des ndaw yooyu ngay wax defalu leen ñooy jël seen dërëm ñaar dërëm di koy dugal ci Pastef les patriotes di koy dugal même ci coalition yeewi askan bi même que parce que coalition lañ nekk aussi attention ñi ci bokk ñëpp comme ñu ngi ci coalition ñoo ñëpp dañuy participer donc loolu ñëpp a ko moom gis nga ñoom du ñuy wax kon lan ñoom ñu ngi wax non s'il vous plaît monsieur Diouf vous n'êtes pas l'orateur du débat il faut la laisser parler loolu après ñun ñu ngi ñëw si yow xam nga ànd boo gis mooy li ma la doon wax rek siisu bu taxawee dafa fekk rek mënoo te gis nga ànd boo gis kuñ ci jox cëram rek dañ koy dang coalition yeewi askan bi nag sunu borom moo leen baaxal que entente baa ngi fa sunuy leaders yi ñoom nekkuñu ci débat wu ay yaa ma war a jiitu maa la war a jiitu ñoom dañu jël yëpp rek teg ko ci yoon Déthié Fall mu ngi wàll di doxal dañu war a dem jël benn élément madame Gabin dañu war a dem jël benn élément mais last question avant ñuy dem maanaam tey est-ce que yow du jur maanaam tiitaange wala ci doute wala est-ce que doo tëdd dinaan wax dëgg néew ma ci dara d'une part de tel point que nga gis investissement yi président de la république def ci Wakaam te loolu ci turu Benno la ko def tey Abdou Aziz Gueye ngeen nar a jàkkaarloo moom parce que moom daa am bannière bu muy demee parce que moom tamit moom moo yor mbir mi mooy joxe mooy kii tey Barthélémy Dias ñëwoon na fii nii Wakaam mais au-delà de tout cela est-ce que ça n'est pas des doutes que ne vraiment yeewi askan bi pour ñu am fi benn majorité day xaw a métti biir Wakaam yeewi askan bi moom pour dalal sa xel ndax bi campagne bi commencé ba léegi ñu ngi ci terrain bi premier jour jigéen yi ñu ngi ci terrain bi maa ngi jaajëfal jigéen coalition bi yëpp nag ay jàmbaar lañ suba ba presque minuit des fois sax 1h du matin keroog ñu ngi ci terrain bi mais gis nga li ngay gis ci terrain bi c'est du concret nit ñi seen bopp ñoo bëgg a yeewee ko gis nga man Wakaam ni ma ragalulee Wakaam noonu laa ragalulee ci Sénégal yëpp que yeewi askan bi dafay gagner yeewi askan bi dafay gagner maintenant nag sama frère monsieur le maire maa ngi koy nuyu bu ñu demee ba taxaw ci moo yore moo joxe sëñ bi bu doon loolu la xale yu góor yi du ñu cotiser yéen ci dëkk bi ngeen dëkk yéen a ngi gis maire bi di jaay caaf sax da nga koy romb mu ne la keroog bi ñuy dem am na koo xam benn jaaykat la pourtant ko day foraatu ay yéreem la gàddu bi ñu waxee moom moo yëkkati 1500 jox madame le maire Binta Gueye dégg nga nee ko lii maa ko def ci yeewi askan bi keneen ki mooy patriote bu États-Unis xamuñu ko xamuñu mais Binta Gueye moo waroon a joxe bu demee bañ koy jox en tant que kuñ investir candidat kon affaire mu ngi métti kon non kon affaire bi non parce que ñooñu dañ ciy dugal seen loxo sëñ bi ñooñu xam nañu fi Sénégal tollu tey du am ma jox la nga voteel ma man tey su ma ñëwee bëgg nga voteel ma ma ne la xoolal sama bulletin ngi nii dama bëgg nga voteel ma am ma joxaal la 5000 franchement boo amee fulla di nga ma delloo sama 5000 parce que yow su ma la waree oo ci ñu defar Sénégal ma lay may xaalis parce que maa ngi lay nax ñoom Benno Bokk Yaakaar fa la ñu toll ñun nag patriotes yi ak yeewi askan bi xam fan la ñu toll taal xel yi waxtaan ak askan bi tegal seen bëti li fi nekk ci dëkk bi te convaincre nañ leen te fii ci Wakaam sëñ bi bu demee ba 31 juillet ci kàttanu suñu bopp borom Barthélémy Dias nee na bële dafa newoon 20h mais bi 19h mais fii Wakaam 17h maa la ko wax sëñ bi
nga may sa nopp waaye askan wi. doon la ñuy jaar vous avez droit de réponse mais dañuy seetaan benn élément ñëw laataa ngay jël kàddu nañ dem seetaan benn élément boo xamante ne lay jeex mais s'il vous plaît tendance yi moom booy xool rek di nga gis di nga xam nu muy demee. dañuy dem seetaan benn élément boo xamante ne c'est consacré à monsieur Maître El Hadj Diouf bi nga xamante ne moom jàppane ne y a des ñoo xamante ne comme escroquerie la ko tuddee comme ñoo xamante ne investiruñ leen ba pare ñuy daal di battre campagne cela est-il juste ou pas suñuy débatteurs yi ñoom ñoo siy indi seeni xalaat nañ seetaan Maître El Hadj Diouf daal di dellu ci plateau bi. dama doon waxtaan ak yéen ndax dama jommi ndax dafa am benn waajoo xam ni amul jom amul lu muy rus li ñuy wax escroc ci tubaab mooy Ousmane Sonko escroc mooy ki nga xam ni dafay mbubboo loo xam ne moomu ko ñëw ne la dama am terrain di ko jaay ci moomul terrain bi ba nga jënd ko da la escroquer Ousmane Sonko mel ni ku nekk candidat di wër di lambari di wut ay voix pour nit ñi wateel ku ñuy wateel moom du candidat loolu mooy escroquerie politique ndax moom du candidat kon buy wër di meeting pour ñu wane ko pour mu am nit moom du candidat kon qualité bi nga war a am pour def campagne amu ko moom am na droit fii ba 2024 di def bitigam bu ko neexee mais période bi ñu toll nii moomu ko candidat yi ñoo ko moom candidat yi ñooy baat campagne xanaa kay du campagne yi ñu dul candidat nag ñu dul candidat kay du seen campagne mais Ousmane Sonko pourquoi mu ne day def campagne escroc mooy naxaate non seulement mu ne ko dàq ci élection bokk ci warul nekk candidat muy lambari ay xel yow topp ko bi cambi ñàkk fayda muy wax mu naan day dëkk Mimi Touré naan nañ débat yow koy débat rek yow doo dara dajaa dàq bokkatoo ci candidat liste boo ne bokkoo ci Mimi Touré jiite liste bu toll na liste bi gën a mag benn boo ko yaakaar war a am 90% dof boobu di tambaambaalu xam ne ñoom matuñu nit duñu dara ay liste suppléant lañ muy jéem a gëmloo nañu ne moom candidat la loolu mooy escroquerie mooy la fausse qualité en droit la fausse qualité di base campagne mel ni moom Ousmane Sonko way Sonko mu sell mi nga xam ni moom kabi moom salon na massage rek moom ndey saara ko ci reen nelaw kooku mooy ci sell ba pare dinañu gëmloo ni moom moo yore Sénégal ci moom naan fi anti système ci ñooñu la àndal ni woon da jox rek ay Ablaye Wade ak ay Abdou Diouf ak ay Macky Sall defuñu fi tous alors léegi moom ñoom ànd Khalifa Sall bu Abdou Diouf Barthélémy Dias bu Abdou Diouf ànd léegi ak Ablaye Wade far wàllu beneen escroquerie bi mooy beneen escroquerie waxuma leen ko mooy dégg naa ko moom ci boppam Ousmane Sonko mu ne ko wateewul liste wàllu ak yeewi de opposition première escroquerie foofu wàllu ak yeewi masuñu am liste kooku da ngay fen ku ne am na liste yeewi wàllu El Hadj Diouf ne da ngay fen comme Ousmane Sonko ndax moo dàq fen ci Sénégal dafa am liste yeewi kay ak liste wàllu Ablaye da ko jiite liste wàllu ki ko jiite dañ ko dàq génne ko ci ku ñuy wax Omar Sy defe naa il paraît frère Abdou Sy la mu ngi nekk suppléant yi moo mu ñëw kon taxaw ni côté wu liste yeewi wàllu ni mu koy waxee ci meeting bi ma dégg tey yeewi wàllu seen liste souvent soo ko mën a fen gaay yi barke alxuraan liste yeewi wàllu amul liste yeewi dafa am nii liste yeewi nii liste wàllu nii wàllu am nañ seen titulaire ak seen suppléant am seen département yeewi kay moo amul titulaire beneen escroquerie gi noonu gëm lu nañu ne benn liste yeewi wàllu moo am ay Ousmane Sonko mën a fen xale bi mën a kàcc tey mu dégg bu ne ko yeewu côté wu liste yeewu wàllu amul liste yeewu ak liste wàllu moo am waaye Ousmane bàyyi fen xale bi mën a fen nga ba nëpp fen la ñu bëri nag dof topp la gaa yi yeewu leen xam nga Ousmane Sonko prix forest la ba léegi nii xam na ne prix forest la ñu amaat ndax li ko mayoon 15% yi mooy 7% yu Karim ak 7% wu Khalifa Sall plus 1% bi mu amoon muy 15%. parce que bu Karim Wade bokkoon élection yi passé ak Khalifa Sall 1 lay amaat ndax tegu ci 11
moment ñu def élection yi. merci beaucoup voilà élément bi nga xamante ne moom lañ jagleeloon maître El Hadj Diouf ci ay kàddoom boo ko xayma mooy que ne am na ñoo xamante ne dañuy def campagne boo xamante ne c'est déguisé ce n'est pas du tout on dira que c'est illégal moom point de vue la mais tey ñun amuñu si luñ siy xalaat dañuy laaj suñu différents invités yi lan lañ si xalaat ñoom à travers loolu tamit la grande consultante madame Ngom Ndioufa incha allahu rabi si bu fekkee maanaam ligne bi mu ngi yemb incha allahu rabi bu daal di am loo xamante ne njàngat lay daal di def ci différentes invités yi différents invités yi liñ daal di wax ci plateau bi bu yembee rek moom mun na dugg moom madame Ndioufa mais tey au-delà de moom li mu wax léegi nii boo ko boolee élément bi nga xamante ni moom lañ daal di seetaan muy maître El Hadj Diouf ci maanaam xalaatam nee na comme le cas parce que bu ne Ousmane Sonko moom du day battre campagne di influencer les enfants maanaam tegu ko ci politique saine est-ce que loolu da nga partager même avis que ne malgré il n'est pas investi il ne devrait pas faire le tour des quartiers pour battre campagne. bon balaa may tontu si loolu. c'est-à-dire li nga njëkkee laa lay tontu ba d'abord. maître El Hadj Diouf ak li lu mu wax. mu ne boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñaar ñi lañ def moo tax du ñu laale. El Hadj Diouf. moom ñi duñ laale. parce que kii fii lay jaar kii jaar fii. léegi su ma ñëwee si question bi nag léegi. xam nga dafa nekk question bu am solo. parce que dafa am loo xam ne xew na fi d'abord. xam nga temps yee taal nañ ko micro RTS mu seppi kon nànk ni leen bii moom génne leen ma ko. la moo tax mu génne ko. non koy demander question bi moom ngay demander. non dama la moo tax mu génne ko. parce que nee na on ne sait pas conviction la. non nee na peut-être moom considération bu war ci moom. RTS defu ko. mais de la même façon aussi un homme politique. mën na ne moom il n'est pas investi. wala mun na toog di ba mu baatee campagne. wala mun na nekk à chaque fois moom rek moom mooy wax mooy def ana les investis de la coalition. ñoom dañ waroon génn daal. quoi qu'on puisse dire. les investis war nañ génn. pour nit ñi xam leen. parce que xam nga politique dafa doy waar. nit ñi te nit ñi boroom xel lañ. xam nga boo déggee keroog Abdourahmane Diouf mu wax. lu mu wax c'est une réalité. parce que moom ci boppam. moom toog na ne suñu investis kenn xamu leen. kon lu muy def da koy def parce que investis kenn xamu leen moo tax mu koy def. gis nga loolu. kon buñ jàngatee li nga wax kon Yewwi Askan Wi. ñoom à travers Pastef li seen leader mag maanaam dañuy mbubboo Ousmane Sonko ngir mën a am. lu ñu am non pas mbubboo Ousmane Sonko moo bëgg a nekk gardien nekk défense nekk militaire nekk attaquant. mais est-ce que nekkul ci rôle am tamit. bu xamee ne bu leen bàyyee ñu lajj tamit est-ce que amul décision pour def loolu. non dama la bëgg a wax ne. fépp noonu la fa mel. noonu la mel même dans la coalition Yewwi noonu la fa mel. yaa ngi gis c'est-à-dire moom dafa neex a àndal en politique. parce que da lay wax naan toogal si kër gi ma nekkal la si naaj bi. waaw loolu boo ko amee. da ngay sant yàlla. waaw moom il joue tous les rôles. waaw ci li ma gis il joue tous les rôles. xam ku mel noonu nag. boo tegee nag di waxaat aussi. bañ la waxee. nga mën a accepter. yaa ngi lan lay accepter wala nga mën ko nangu. comme quoi. comme quoi. comme quoi que ne li mu def nii. c'est pas légal. non pas légal mais ëpp na. bu légal yi ëpp na. yow fu ñu dem yow kese yaay wax yaa def lépp. mais est-ce que newul ne nangoo yow ngoy booti de moom pour mën a gagner tamit moom est-ce que bu deful nii tamit du indi ay difficultés comme ni mu la ko waxee sànq. kon moom mooy tax ñi ñuy gagner. Ousmane Sonko kat xam nga ne tey buñ ne Yewwi Askan Wi. yow mii bu ma la nee Yewwi Askan Wi. citeel ma si kenn koy njëkkee. léegi lu tax gañewul 2019 léegi. kan lu tax gañewul 2019 mais peut-être daa jotagul woon. peut-être est-ce que du ngeen waxaat peut-être kon. non si peut-être dafa jotagul woon. mais non attends xam nga di ngeen di liggéey. yeneen coalition di liggéey. c'est-à-dire moom il est intelligent. c'est-à-dire xam nga li ñu di wax naan une coalition de pression. c'est-à-dire moom bëgg na créer pression ba ku newul bokkoo Yewwi Askan Wi rek. gars yi ci seppi la sànni la fële. mais est-ce que waxu maître El Hadj Diouf yi jar na considérer parce que dañuy xool ne démb ba tey yoom am na lu ñu jote maanaam ci boo xoolee depuis 2 ans moom lu Ousmane Sonko wax mu xëpp suuf est-ce que lii c'était le bon moment pour mu wax lii. est-ce que duñ wax ne lii waxu politicien la. luñ jote non à travers des dossiers yoo xam ne on est dans une élection ñun mënuñu si xuus ay mërs la yaa ko wax kañ non mënuñ si xuus tey boo xoolee le cas Adji Sarr Sonko xam nga ne muy madame Gabé mi tey bu la nee bañ na ki nga xamante ne mooy maître El Hadj Diouf parce que daa am fu mu ko wéer maanaam loolu boolewu leen de ci dégguma loolu boolewu leen de déedéet lan moo leen mën a boole loolu kañ dafa nekk suite ci lu leen boole waaw maître El Hadj Diouf moom si boppam moom la njëkk a taxé de violeur
yaa ngi gis. waaw mu ne njëkk taxe de violeur. bi lii génne ni problème mu Adji Sarr Sonko bi génne nag. moom aussi mu ne yàlla nelewul yaa ngi gis. mbir mi day fayeeku moom it yaa ngi gis. mbir noonu la demee. yaa ngi gis donc ñoom ñaar ku si nekk daa am foo téye sa morom am foo ko dugal. waaw di ko xooj di ko génnee. yaa ngi gis. kon daal waxum maître El Hadji Diouf yi jar naa bàyyi xel. lu tax c'est un policier te El Hadji Diouf bu doon xam-xam la. maître El Hadji Diouf. bu doon xam-xam kenn du ko jël di ko teg itam. day plaider ay nit. xam nga saa yi xam nga Sénégal li fi nekk léegi. mooy. mais pourquoi yéen ngeen bëgg Macky Sall la jóge fi te je ne comprends pas nit ngeen di nekk tey ci coalition comme exemple ñi nekk gëm sa bopp ñi nekk Aar Sénégal ñi nekk li nga xamante mooy les serviteurs te à tout moment boo lañ waxee dañuy sentir ne que ne da ngeen di jël comme duñ wax genre xokkatal buy jëm ci Yewwi Askan Wi te yéen a waroon booloo ngir maanaam xeex kii nga xam ne moo fi ne mooy le président de la République. mais yow ñëpp lay xokkatal. yow ñëpp lay xokkatal. yow bàyyilul kenn di. comment. yow bàyyilul kenn. comment. lu mu wax ñeneen opposants yi ñeneen Macky Sall lañu àndal. mais boo ci bokkul bul tontu. mais lu tax. boo ci bokkul looy tontu loolu mooy lan loolu boo ci bokkul kon moom lu ñu koy waxal bu ko deful na noppi. lu ñu koy wax bu ko deful. na noppi amul problème. mënu ma yow bu ñu la laalee nga jox xeex wala xeex la leen ma. ba pare boo laalee ñi nga ne ñi nii waruñu dem non loolu dafa yomb. mooy li ma la wax nii rek mooy pression bu mu teg ci nit ñi loolu gars yi duñu ko nangu. te gis nga moom même gars yi bu ñu tuune woon sax wala gëmmu seen bët yi il a montré la voie aux gens aux jeunes. yaa ngi gis. non man dama am envie reetaan maanaam monsieur Diouf quoi parce que moom ce qu'il révèle comme ça quoi je ne comprends pas quoi tey dama foogoon ne dañuy naan aar ban maanaam Aar Sénégal tey wala ñu ne dañu foogoon ne yéen da ngeen di def benn bloc parce que d'une part man damay dem ba ne Ousmane Sonko est-ce que li mu bëgg a liggéeyal réewam est-ce que yeneen soi-disant opposants yi duñ ko yàqal. lu muy liggéeyal lu mu bëgg liggéeyal lu mu bëgg lu mu liggéeyal mooy wax ji. mais kan moo fi noppi ba falu. da ngay wax ba falu. Macky doon wax ba falu. Macky. wax moo tax mu falu. déedéet. wala dafa toggoon Fatick maanaam. non Macky kañ moom. non li yaa ngi doon Macky. bañ ko amee ba mu amee problème. dafa ñibbi Fatick ba mu dëkk. toog jàpp ndànk élection locale mu ñëw. mu présenté wu mairie Fatick. mu gagné mairie am. mu gagné mairie. dugg ci àll bi. dëkk yow dëkk mu def ko. def au fond même de la profondeur du Sénégal. yaa ngi gis. ñëw doog a laaj ñi ni seen kii li ñu wax dañu wax na sax ne. kii daf ñëw bett parce que yaroom nii ak nii xam nga loolu sax boo ko wax dañuy foog ne. daam leen lu mu nuroo. mais li ci aussi boo gisee vivre ligne gi da nga koy wax. lii nii moo tax ñu la wax naan troisième voie c'est pas parce que dañu wax naan Macky Sall nii wala man fee laa bokk rek da nga ñu gis lu ñaaw. Ousmane Sonko lu muy def. man si benn côté. dama ko nawlu. dama ko nangul. xamul tax parce que Macky Sall moo toog mu ne damay jël commotion bi li dul à certaines expressions mu won ko ne man mën naa bañ yaa ngi gis mën ko ne mën naa bañ mais nag tout abus maintenant est nuisible tout abus est nuisible. ok am na solo sa kàddu am na solo tey madame Gabin boo sukkandikoo moom ci élément bi d'abord nga sukkandikoo moom ci ay waxam que ne ñu def constat que ni moom li mu boo xoolee moom en tant que ci coalition bu mu bokk comment se fait-il tey da ngay gis coalition ñu ne dañ bëgg régime bi fi nekk jóge fi mais ci seen biir day am yenn xoñañtal yooyu sentir si biir est-ce que loolu du leen gàkkal tey ak est-ce que loolu tey doo leen tëdd muy doon loo xam ne ça vous gêne gannaaw bi nga xamante ne tamit maître El Hadji Diouf moom est-ce que tamit il n'est pas nuisible à Sonko muy def campagne te est-ce que loolu tamit wax bu jar a considérer la tamit. waaw d'abord Cheikh Tidiane. man moom maître boobu noonu. El Hadji Diouf El Hadji Diouf. kooku moom ay waxam duma ci taxaw ndax kooku moom ay waxam jarul jàpp dóor sa doom. duñ ci wax de. te maître El Hadji Diouf dafa di koo xamante ni que moom dafa yàgg joomi si président Ousmane Sonko. moom. nay dëkk di joomi rek ndaw wax na ko nee da koo joomin. maintenant nag joomin bi. dafay nangu ni. du par rapport ak waxu kasaw yi muy waxi. dégg nga mais par rapport ak. xale bi mais bu dee kasaw tamit ñi ko partagé bëri na si réseaux sociaux bi. non attends waaw parce que xam nga benn instant tamit nit. dina waye di ba nga xam bu waxee dafay fon li muy wax buzz fekk ñi en fait dañ koy jëlee comme reetaan par exemple man mii mun naa ko jël partager ko parce que je sais que su ma ko partagé ñi ma koy partagé ñu koy suivre dañuy ree dañuy naan mooy loolu daal yéen a ma gën a xam parce que fii moom Sénégal la maintenant nag kooku ba tax na ay waxam
ñun duñ ci taxaw ndax koo xam ni loo wax démb ak li ngay wax tey fi mu nekk ni moom xeexu mbedd lay def moom day génn di dóor fu nekk rek moom nañ ko nangul bàyyee ko parce que boo woyadee moom mun nañ la fa féetalee loolu amul benn problème nangul nañ ko moom daal fi mu nekk nii pënd Ousmane Sonko rek la topp di dóor waaye Ousmane Sonko romb na ko dem na bu yàgg seen bi maintenant nag bu ma ñëwee ci monsieur Diouf yéen ay opposant ngeen Yewwi Askan Wi ñoom la Ousmane Sonko tuddee les opposants de l'opposition. waaw non xëy na ñoom sax bokkuñu ci. non si parce que il a tout cité. voilà non attends monsieur Diouf. yéen opposant ngeen comme Yewwi Askan Wi. man sama problème un peu mooy lu tax yéen boo leen jugee. ki ngeen war a dóor yat bi dóoru leen ko yéen Yewwi Askan Wi. non ñoom dañuy am na lu xew si suuf ak régime bi fi ne ah. ñooñu ngeen visé ñooñu ngeen di dóor. waaye nag mën nañ leen ko nangul foofu tamit ba tey ndax dañoo bëri doole. xam nga nit ki ku la mën ngay bàyyi xel du dëgg ku la jiitu oto bi la jiitu ngay ko am na solo du dëgg waa léegi nag ñoom bu ñu féete woo wax bi ñoom nañu jël lépp may nañ leen ko ay Ousmane Sonko wax na fi sëñ bi opposant wax a ko jig opposant bu radical nag wax moo ko jig programme bu baax non attends ak ñoo am programme mais ñoom am nañ programme pourquoi ñun en dehors de Yewwi Askan Wi programme bu baax la ñu am soo duggee ci Yewwi Askan Wi en dehors de dam lay wax rek en dehors de Yewwi Askan Wi Pastef les patriotes programme bu baax la am te loolu moom dañ ko teg ñëpp liir nañ xale am na solo dañuy dem tey su ma la jëlaloon may ma rek dañuy jël téléphone bi am na ci woote la grande consultante madame Ndioufa Ngom ñu ngi lay ziar baax a baax maa ngi lay fay Cheikh bi. yaa ngi ci sa biir rubrique njàngat tey gannaaw ñaari participants yi nga xamante ne ñoo amal émission bi tey ban njàngat ngay def ci autour de leur mots qu'ils ont eu à démontrer actuellement. waaw maa ngi nuyu ñaari invité yi toog foofu. maa ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñooy suivre débat bi yëpp. di dugg ci débat bi. donc dama def njàngat par rapport ak élément yi nga teg damay indi bu Farba Ngom démb ak tey bu maître El Hadji Diouf ñu xool ni politique léegi fi ñu toll nii kenn mënul comprendre léegi yow nit ñi ñoo mënatul comprendre léegi politique naka lay tëddee parce que tey politique bu demee ba ŋàññante ak waxante lu bon ak waxante lu ñaaw kese loolu mooy politique dafay doy waar ndax tamit boo déggee Farba Ngom li ñuy wax ne Sonko bu mu jaar fii bu fi jaaree am na lu koy xaar nga déggaat même El Hadji Diouf tamit même chose nga déggaat aussi keneen koo xamante ne tey mu ngi nekk waaw noonu la parce que Farba mu ngi nekk parti au pouvoir de Benno ok waaw donc ku ci nekk di xaar sa morom ci defante lu ñaaw ak i tamit ñu ci bëri di jiital seen bëgg-bëgg maanaam seen nu ñu koy waxeeti sax seen bëgg-bëgg laa mun a wax parce que képp koo xamante ne yaa ngi dugg ci politique te askan wi taxulaa jóg jarul woon ngay def politique ndax nekk ci benn parti tey di xeexal benn parti politique ba ñëpp xam la fa nga jékki-jékki aussi dem ci beneen parti ëllëg nga dem feneen nit ñi ku ci nekk dafay am est-ce que politique tamit da ngay toog rek ne fii sama dëkk fii la boo gisul leneen est-ce que tamit doo dem feneen tamit waaw parce que tamit lu ci ëpp man dama gis ni daf ci am yoo xamante ne sa bëgg-bëggu bopp daf ci am du pour askan wi ndax tamit boo nekkee ci benn place après nga yoree micro di wax tamit kii moo ñu doy di yuuxu fépp ba ñëpp di la dégg après boo xëyee tamit feneen man pour man da nga war a rester sur fi la nit ñi xam nekk ci di ci waxante ak nit ñi ba nit ñi gëm la ci wàllum politique bi foofu nga war a continuer muy base boo xamante ne man loolu mooy sama njàngat bu njëkk mais bi ci des tamit mooy comme li ma lay wax rek assemblée dafa nekk loo xam ne nekkul lu n'importe qui lañ fa war a yóbbu parce que aussi parti au pouvoir tey dëgg la ñu ngi ko fi bëgg a jëlee pour keneen ñëw nekk fi dëgg la ndax tamit lañu xool tey Macky Sall mi fi nekk tey bu ñuy voté loi boo xamante ne baaxul wala askan wi bugguñu ko ñëpp dañuy ëlbatiku ñu koy waxee
majoritaire am da koy gagné assemblée mu neex nit ñi mu naxari leen donc comme régime bi fi nekk dañ na baaxul ñu bëgg ko fi jëlee pour indi fi beneen régime bu bees aussi tamit nañu xoolaat bu baax a baax tey li ñuy teg foofu ba nga xam ne tey li ñu dal nii ñu koy jooy du ñu dalaat parce que réew mi tolluñ tamit foo xam ne buñ nee changement rek dañu war a changer loo xamante ne tey dañ naan lii musu fi am dëgg la wala bu fekkente ne am na fi tamit dana gën li fi nekkoon mais bu fekkee dañu fi nekk tamit di xëccoo ku nekk di wax ne tey maa gën a yooyu assemblée pour loo xamante ne sa yëfu bopp la parce que politique kenn du ko jël di ko def ci sa bopp yow kese da nga koy bokk ak askan wi la fal effectivement te affaire yu député nekkul loo xamante ne lu war a nekk yëfu caaxaan la ki nga xamante ne tey loi bu ñu mën a teg ci réew mi ñu neex mu naqari tey ñooñu ñoo war a fal loi boobu pour nit ñi accepter ko pour ñu accepter ne lii ñu neex ñu mu naqari ñu dañ koy nangu kon dañ fa war a teg ñoo xam ne tey luñ fa teg tey dina doon intérêt réew mi mais pas intérêt personnel am na solo waaw loolu daal lu ma def njàngat la te loo xamante ne tamit ñaari parti yëpp war nañ si bàyyi xel ndax nit ñi dañoo jaaxle te xamatuñu fan lañ jëm ku ci nekk yaa ngi yuuxu wàllu te yaakaar ne fa nga yaakaar ne foofa la tey ñoo la mën a dimbali tey boo amoon looy laaj madame Gabin wala nga am looy laaj monsieur le maire Amady Baro Diouf lan lay doon waaw madame Gabin moom dama koy laaj rek parce que man nit maa ngi koy dégg si Pastef comme li ma laajoon question bi ma doon parce que nee na moom jour vote bi à 17h moom yaakaar na ne sax ndam am na ba pare mais ma koy laaj ma koy poser question ak Wakaam ni mu demee fi mu toll nii coalition bu dëgër bi APR def te ku nekk xam na ne waa APR ñoom ñoo nekk Wakaam ñoo fi ëpp mais Pastef tamit mu ngi fi waaw dëgg la mais moom xam na li may wax parce que xam na ne leader politique yu mag yëpp ñu si bëri ay APRiste lañ ok la question ok may laaj nag ndax it moom wax dëgg yàlla pare nañ bu baax pour mën a daan ñooñu quoi ok ndax jële leen fi tamit defe naa ne dina xaw a defe ndax APR fi mu toll nii ñi ngi nekk ci ñaari électoral yoo xam ne kii ngi battre campagne am côté bii kii ngi aw côté bi dëgg la donc te ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm macha allah loolu tamit jar na bàyyi xel macha allah am na moom it monsieur naka Diouf tuddati sax Diouf monsieur Diouf donc moom it ma koy laaj ndax kuy kii moom parti Bougane Gueye la nekk déedéet si Bougane la nekk naataange askan bi naataange askan wi waaw Alassane Sène waaw moom tamit ma koy laaj moom it ak Bougane ni mu demalee boppam nii ci élection yi ak ci jamono bi toll nii nga xam ne ñu si bëri coalition moo leen di fal est-ce que tamit c'est sûr que mun ngeen am majorité assemblée ok dégg nañ question yi bu baax a baax la grande consultante di la bëgg bu baax a baax sa réponse am na solo bu baax a baax vraiment waaw maa ngi jéglu si teel ligne bi na xam naa ne li leen def si ay temps am na solo yaa moom émission bi am na solo bu baax a baax dëgg la léegi maa ngi déglu daal sama réponse par rapport ak les deux ok kon merci beaucoup ok on est du tout content di ngeen parce que des na sax beneen élément mais comme dafa waxtu bi daf ñu xaaw a njatt tuuti dañuy dem ci moom fi mu nekkoon effectivement laataa ngeen di tontu ñaari question yi nga xamante ne moom la grande consultante daal di posé tey yaa ngi nekkoon ci maanaam lu jëm ci opposition bi pourquoi à tout moment dañu war a jóg daan ki nga xamante ne mooy le président mais malgré à tout cela dañu gis benn bavure entre les opposants quoi. waaw fi ma toll woon mooy que ñoom tout le temps ñooy opposant boo xamante ni que man li ma xamoon ci opposant opposition da ngeen di radical comme ni ko waa Yewwi Askan bi defee comme ni ko président Ousmane Sonko defee te gis nga opposant noppi jigu ko ma noppi ba élection jot ma def li may def moment boobu ki nekk parti au pouvoir mu ngi wax boo moytu boo jógee dem ci élection di nga am lu la bett trop moo woykat ñoo yem woykat noppi jigu ko maintenant nag Ousmane Sonko man je trouve que position bi mu nekk fa la war a nekk en tant que du parce que investir uñ ma rek nekkuma ci liste bi rek dama war a toog pour lan xanaa du sénégalais xanaa du voter dafa war a dem battre campagne comme man mi madame Gabin ba ci militant bi gën a ndaw
ci base bi dafa war a dem battre campagne. waxuñu la parce loolu que non attends mu ngi ñëw après ci par rapport ak question El Hadj Diouf bi. mais yéen ñi nekk opposition boo xamante ne. yéenay taxaw di sànni opposition bi. bu baax bi Yewwi Askan bi bu radical bi xeer dégg nga lu ñu leen waxal yéen la lu ñu leen waxal ci Ibou Ndafa Macky Sall yéen kan mooy Ibou Ndafa mooy Macky Sall ok voilà donc du coup man mënuma comprendre yéen seen taxawaay donc dañ leen di bàyyi seen taxawaay rek ngeen di dem mais Yewwi Askan bi moom mu ngi fi mais yéen seen candidat fii pourquoi yan qualité ngeen gis ci moom lan moo nekk feneen voilà ngeen xool je ne sais pas Binta Gueye n'est-ce pas voilà sànq aussi kooku dinaa ñëw ci moom la grande lionne kooku wakaam ñëpp a ko xam ok yéen a ngi wax liste bi ñu ci investir xamuñu leen moo ko wax de. non attends moo ko wax mais déglu ma rek ma wax la ci boo demee ci national man am na ñoo xamante ne xaw ma leen mais am na ñoo xamante ne xam naa leen waaye ku ci nekk commune ba nga ne gox ba nga ne xam nañ la te sëñ bi naa la xamal dara yow par exemple maa ngi lay soog a gis pourtant dañ la def ci liste tey boo leen jàlloon est-ce que war naa toog man xam nga lan laay gis ñun xam nga lan la ñuy gis changement boobu ñu woote mooy li ñu dawal ci local yi ay xale yu tuuti ñu jël teg leen ay maire gëmloo leen dañu war a gëm Sénégal dañu war a liggéey ñun xam la ñuy gëm changement boobu ñuy woote du parce que kii war na amal njëriñ Sénégal xamuñu ko rek que duñ ko teg déedéet lan mooy borom tur lan mooy borom juddu bu rëy lan mooy ñooñ ku jàng rek koo ko war a toog tey di nga gis koo xam ni ak moo jàng am xam-xam waaye wallaay boo ko tegee ci yenn poste yi mooy kii di lekk xaalis mooy li fi xew rek instant bi ci Sénégal maintenant nag ñun gëmuñu loolu ñun xam lan la ñu gëm ki war a mën a liggéey war a doxal dañ koy gunge que nga populaire oui ou non xam nga lan lañ fa soxla du nit ñi xam nañ la du tur bi xam lan la ñu soxla valeur bi éthique bi am li na nekk solo ci biir léegi ñun loolu lañ soxla ci Yewwi Askan Wi loolu lañ soxla parce que dafa am dernière loolu la phase ñuy bu doxee tudd sëñ bi. solution dina fa ñëw yéen ñaar ñëpp ku si nekk dina def benn résumé ci en tant que si fi mu féetee lan mooy doon des propositions de loi ak programme am mais ñu ngi ñëw foofu non Binta Gueye tey Binta Gueye foofu la ñuy ñëw ci Nguur ci parti boobu tey pour nga tontu question Ndioufa bi parce que elle a dit des choses très importantes tey ci benn une minute nga tontu ko laataa ñuy ñëw dernière question pour chacune pour chacun après ñu mën a tëj même pas mun na bañ a nekk sax une minute ndax sant non non que ça soit précis quoi voilà alhamdulilah rabbil alamin Yewwi Askan bi moom wakaam parce que tey boo jëlee sunu adversaire politique ci local yi sunu adversaire yëpp yi ñu doon janoon jonganteel tey boo jëlee ñi ci ëpp ñëw nañ te ñooñu ku ne xam na ni kàngam lañ ci wakaam ba ci gëm sa bopp El Hadj Gueye sama frère maa ngi koy def coucou ñoom Njaga xam nga et j'en passe ñoom Penda Ngom non attends xaw ma leen sax. voilà yoo xamoo leen waaye waa wakaam xam nañ leen baax mun nañ la comprendre nag nangu leen ko ndax waa Fatick la Fatick président moom la dëkk waa kooku nag moom moo taxit fu mu dëkk yëpp moom mooy loolu daal xam nga mais voilà donc bu ñu amee te ñooñu na sa pour citer ñooñu rek xam nga am na ñeneen tant d'autres ñoo xam dañ ñëw rejoindre waa ñun suñu demee élection locale n'est-ce pas nga xam ni beneen réalité la ñu mën a ñëw nekk deuxième ci kanamu maire sortant bi te ñun ñoo demoon ñooñu noonu te bloc boobu mu ngi foofu ba tey adversaire yi ñëw dooleekoo si ñun pour madame naka la tuddati soxna si madame Ndioufa maa ngi lay nuyu bu baax di lay ziar ñële ñëw dooleeku si ak ñeneen ñoo xam ni ci koñ bi da ngay gis ni que keneen laa voté loon mais damay ñëw voté leen ak ñeneen ba démb man mariage bi ma demoon dafa am ñoom dañ may laaj spécimen Yewwi Askan bi parce que moom la ñu voté xaaral rek may ma toon mais non attends rek may la rek non ok am na solo ko ñaan rek non dinaa daaneel yaa ngi ñëwaat yaa ngi autour mais bàyyi ma daaneel c'est important non ok non c'est important ok parce que moom day wax da ngay wax muy tontu kon mënu ma leen bàyyi déedéet moom buy wax dama koy bàyyi mu wax loolu mënul ñàkk yow loolu remarqué mun naa ko tontu mais man dama préfère bàyyi mu déglu mais après man ma wax mais pour répondre question Ndioufa bi rek ak li ñu jot a battre campagne yi ci wakaam ak li ñu fi liggéey ak li ñëw fekk si ñu fi déggoo ma ne la 18h la ñu wax mais gis nga urne yi boo fa duggee rek di nga xam tendance bi à peu près moo tax ma ne 17h ñii di voté ku génn xelam dina dal ci Yewwi Askan bi wakaam fii ci kàttanu sunu borom dinaa la oo nee la Cheikh lu ma xam fii mais man sa verre bi nga def rek tey est-ce que jarate woon na ay propagande wala visibilité tey verre bi nga sol day wane ne est-ce que ñoom seen liggéey desul à la veille des élections tey ngay dugg si marketing bi quoi fibre patriotique mais am na solo dañuy dem ci parti solution mooy non après nga ca baxal ko si biir mais dañu nekk ci phase au terme de cette
cette émission. Monsieur non Diouf. am na solo mais dañuy dem ci Yewwi Askan Wi duñu seen adversaire Macky Sall mooy seen ok adversaire. dañuy dem ci pass loolu xam nañu. si phase solution yow leader yi ngànk di nga xamante ne ñoom ñooy naataange askan wi ana kan nga ci gis ana ban programme nga gis ne yan proposition de loi yoo xam ne gannaayoo ngeen ko ngir ëllëg boo leen demee ci pencum ndawu réew mi moom ngeen nar a proposer li nga xamante ne moom mooy sénégalais parce que loolooy ordre émission bi tamit. donc très bien déjà boo waxee ci naataange askan bi rek. dama lay wax ne d'abord tey Cheikh Alassane Sène xaw ma na suñu nga ko faram fàcce xaw ma. bi ko nu mu tuddee l'autre là comment ça s'appelle. mooy les 13 kii quoi. non aar kii. dama la kii air campagne. bu kii journaliste FM bi ñu koy waxee sax. Pape Ngagne wala Pape Ngagne. ok xam nga dégg nga ko muy wax mu ne moom naataange askan wi ni da ko dikkee lépp la ko dikkee. ba muy wax sax si biir programme am. Pape Ngagne mu ngi koy tooñ naan yow tu es un rêveur. di ko tooñ ak tu es un rêveur. effectivement il rêve. mais un rêve. il peut se transformer en objectif. L'objectif peut se transformer en plan. Et le plan peut se transformer en réalité. yaa ngi gis te nag moom ci loolu la nekk. boo jegee micro bi dina baax trop trop. waaw dama ne. moom effectivement. il rêve. mais un rêve peut être transformé en objectif. L'objectif en plan et le plan en réalité. te dama gis ne loolu moom ci la nekk xam nga intellectuel la ñun on suit les gens. ci ku nekk si ñi ngay demal nga xam ne fii la gis sa bopp. xam nga wax na léegi ne fu kii madame bi wax léegi bu mu waxee léegi ma profité dugg sax. wax na ba ne benn boobu man fekkonte ne ay comme fu tooy rek. damay toog benn bokk yaakaar. ok léegi proposition yi parce que waxtu bi jeex na. waaw maa ngi ñëw rek damay toog benn bokk yaakaar. ok mais c'est un peu large. waaw donc tey moom déjà lu mu njëkk a wax mooy. moom bu ñëwee il va voter loi bi nga xam ne. il va interdire un troisième mandat. waaw. loolu wax na ko. waaw balaa muy wax ne day ñëw créer benn banque boo xam ne dina fi injecter plus de 5000 et quelques milliards et dina am benn rubrique boo xam ne da ko tuddee pour jigéen ñi allo soxna May. waaw donc c'est non seulement sur l'autonomisation des femmes parce que nee na képp koo xam ne da nga jafe-jafe bi fi nekk. moom loolu la bëgg ku nekk ci Sénégal gis ci boppam. mais yéen li Sonko bëgg ngeen bëgg te taxul ngeen ànd ak moom. comment se fait-il ça Sonko ban. ban Sonko nga xam Sénégal. waaw mais yéen lu tax ngeen ne boo xam nga kii. waaw ok dégg nañ say proposition bàyyi ñu jox ko moom mu def proposition. après booy tàggatoo loo am. xam nga yow dafa mel da nga def propagande Sonko. non pas du tout parce que je lis les réalités. attends ba wax rek Sonko ci boppam Sonko man je me demande sax est-ce que. waaw on est phase solution lañ nekk. kon da ngay joxe solution balaa ñu koy jox parce que dañ war a. ndax keppal moom c'est solution politique bi fi nekk tey. politique xaxar politique waxante lu bon. bu dee loolu mooy indi solution. solution du mos a jóge. bu dee da ngay créer nu mu tudd situation boo xam ne. da ngay teg pression nit ñi. mais yow attaque ngay def solution lañ la wax ngay attaqué. waaw maa ngi ñëw la mais solution kañ mooy. nga ñu fi pression bi. ban pression solution mooy. yow li jëm ci yow doon solution waxuñ la li jëm ci Pastef ñu war ko dindi am déet. waxuma la Pastef yow fi nga tënku waxuma la Pastef de. non li nga wax waxu. xam nga boo nee naataange. li nga wax xam nga boo nee naataange. pression amatu fa. mais loolu théorie la. nit mën nañ ko tuddee jàmmate muy indi musiba ci fi mu dëkk. waaw mais loolu yow sax gis bopp la rek. mais théorie la aussi. mais boo gisee lu ñu naan mooy boo gisee naataange. waaw di nga xam ne kii. mais xam nga dafa am ñu lay seetaan te ñoom soxla nañ pour nit ñi def ba mën laa gëm mooy nga jox leen ay solution loolu lañ soxla ñun. waaw pourtant man maa ngi ci laal nekk. wax naa la ko. nee naa la. moom tey bind na si mag ñi. parce que il a fait également la prison. ok président Macky Sall tëj na ko 13 mois. ok si biir prison bi. il a profité bind ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ok bind ci Maam El Hadji Malick. bind si comment dire waa Touba. ok Fall yëpp. ok loolu nag am na si njàngat boo xam ne moom si boppam. mën na si introduire. macha allah te loo xam ne si magu ñooñu si yar bi. waaw introduire ko dans la société. pour loo xam ne. nit ñi si yoree réew mi. pour daanal ñett yi mu wax ci ay proposition yi muy def ban moo la si gën a neex. ban moo si gën a neex. waaw ñett yi mu def proposition. waaw mooy proposition bi nga xam ne
na indi autonomisation ci femmes yi ak éducation bu mu wax ne au niveau comment dire sa religion ñu instauré ko. ok am na solo ñu ngi ñëwaat pour nga daal di tàggoo résumé bi ñu defaral dina am ñoo xamante ne à partir de là dinañ gëm sa idéologie parce que c'est des propositions et des solutions très importantes merci beaucoup si loolu tey daam bi gannaaw si ginnaaw Binta Gueye bi ngeen nekk tey bëggoon nañ xam tey lan moo nekk ci moom nekkul feneen ngeen topp ci kawam ak lan moom ci lan la sukkandiku pour ëllëg bu kii ak moom coalition malgré Pastef mais ak seen coalition lan lañu war a mën a taxawee ci pencum ndam réew mi. Déjà Binta Gueye maa ngi koy nuyu bu baax. La grande dame. Lion la. Binta Gueye boo ko waxee wax nga Wakaam. ndax Binta Gueye ñëpp ñoo ko xam Wakaam. nekkoon na fi d'abord maire. dégg nga ensuite moom mooy présidente basketteuse yi Wakaam. ba pare taxawaay am yàgg ci Wakaam te am solo lool. bi xeexu Wakaam jotee doon na xeexal Wakaam te li may wax lii. Wakaam yëpp ñu ngi may dégg mën nañ ma ko seede. ñun dañuy am fierté tey ñu tànnal ñu Binta Gueye fii ci Wakaam. moom. mu bokkoon ci suppléant liste boobu jàll. muy ku ñu xam ci Wakaam nag. am na solo moo tax suñu campagne bi. vraiment mu yomb trop. pour que ñeneen ñi rejoindre ñu sax mu yomb trop. Binta Gueye dafa di daam boo xam ne tey ñun nee naa Wakaam dañu am chance am candidat bu mel noonu. parce que Binta Gueye mooy ki nga xamante ne. jege na mu ngi ci Barth jege na Barth. ci taxaw Sénégal la nekk bien sûr. moom maire la mooy. waaw léegi si proposition yi si proposition. mais aussi tamit non dama lay wax d'abord ci Binta Gueye tuuti rek. mais temps bi moo ñuy xoj. Binta Gueye moom dinañ ko am fii spéciaalement. xam naa tey défendre nga ko Binta Gueye am ko ci Wakaam. ñun dinañ am lu bëri bu ñu taxawalee Wakaam ci assemblée si législative kii bii nii. xam naa ni man dinañu am Wakaam dinañ am lu bëri. am na solo maintenant nag. lu bëri comme nan dañ soxla loolu. waaw li ñu soxla Wakaam bëri na. sëñ bi Wakaam. man de franchement. intérêt national aussi parce que Wakaam nag du Sénégal. avant muy nekk député Wakaam d'abord. député wu Sénégalais yëpp lay. waaw léegi proposé dafay nekk Sénégalais yi mais en tant que doomu Wakaam nag tamit. loolu dafa nekk mais du moom programme bi mu am. ci biir programme Yewwi Askan bi. ci loolu la ñuy tibb mën a liggéeyee waa Wakaam. naka lañ leen koy liggéeyee. d'abord bi jiitu Sénégalais yëpp séparation des pouvoirs sëñ bi. justice ñu tegaat ko ci yoon. dégg nga sunu administration bii ñuy fowee naan administration Macky la kii du moom ñun ñoo ko moom loolu yëpp et tant d'autres mën naa la citer yeneen ak yeneen waaye comme temps bi daf ñu tënk juste pour yem fii loolu rek Sénégal bu ñu ko amee dëkk bu la gën a mën a naat mooy dëkk boo xamante ne sa kii sanitaire yu jàppasi bul tontu moom day daal non sa kii sanitaire non attends sa kii sanitaire baax na sa éducation baax na sa justice baax na ñett yi boo ko amee ci DG nga baal ma rek sans commenter dernier élément bi DG dañuy tàggatoo dañ koy teg rek ñu tàggatoo kenn di si commenter ñu jël dernier élément bi ngeen tàggatoo ñu dem parce que émission bi jeex na. merci beaucoup malgré que ne seen peut-être yaram dem na bay tàng mais dootuñu leen may ngeen commenter tey ci benn mot maanaam tey teewaayu Abdoulaye Wade ci Sénégal day doon saafara ci coalition Yewwi ak Wallu wala day jur jàngoro dama bëgg nga tontu ma ci jàngoro bi wala saafara bi. après nga balaa ma ñëw c'est-à-dire coalition Wallu ak ki nga wax noonu. c'est-à-dire ñoom li ñuy wax intercoalition. intercoalition amul ko nañ ne soit ñu nekk ensemble ñu nekk ensemble. waaw léegi teewaayam de lan la mën a jur ci. non moom teewaayam Wallu la fi teewal. Abdoulaye Wallu la fi teewal. waaw te am na solo si Wallu. waaw ci Yewwi amu ci solo. en tout cas am na solo si Wallu. waaw ok am na solo yow ban commentaire dernier commentaire nga siy def teewaay am la li ma ci gis rek daal am na solo trop. te dina am impact trop ci. moom nee na du am kii ci Wallu yow. waaw loolu gis-gisam la lu ñu dama ne am na solo ci Wallu. waaw mais nag leneen nag moom Yewwi xam nga ci dara te bañ ko assumer kay ñun lu ñu neex lañ koy wax. parce que non yow koy wax li ma wax rek. waaw li ma ci xam am na solo ci Wallu daal waaw.
monsieur Diouf. waaw ci ñoom dañuy intercoalition jafandu ci Yewwi Wallu bi Ablaye Wade ñëwam bi dina ci la ca mais est-ce que du suul les leaders conférence tamit leader def yëpp moom dafa ci ñëw dolliwaat rek. ok xam nga am na solo bu baax xam nga loolu lañ ci soxla woon seulement ay perspectives beneen jotaay dinañu boole ok boo gisee ma waxee noonu ok parce que xam nga bukki bu sàngoo deru béy ah bu nga ko jàppee béy fekk du béy dëgg la bu sumee ko béy dañuy daw dëgg la loolu moo tax ma la en tout cas baax na pour wàll ok am na solo duñ leen waxal lool ngeen. ok am na solo tey lan ngay tàggatoo lan mooy doon am na solo bu baax a baax duñ leen waxal lool. tey lan mooy waaw. doon sa dernière kàddu ak ñi la doon déjà moo di naqarlu parce que émission bi nag dafa xaw a gàtt lool non gàtt mais du yem fii du yem fii te question yu njëkkee dafa nekk question yoo xam ne bon dañu jël temps te deful ñu war a développé ok mais am na solo te xam nga déjà bon peut-être su ma ñëwee si fi femme bi waxee ne comme kii mu def confusion bi entre élection locale ak élection législative locale man maa demal sama bopp dëgg la parce que dégg naa mu ne bu ngeen demalee seen bopp yéen kese lii coalition la waaw te coalition boo xam ne yi ñëpp dégg ngeen ko dafa am problème si biir sax dëgg la dëgg yaa la ngi gis dëgg la xanaa di ñaan rek ñëpp di inwaat seen xol ok ba xam ne politique moom ok man ñi ma ko jàppee ok problème ambition laa ko jàppee ok loolu waaw. yëpp buñ ko tënkee dina am émission spéciale buñ la defaral nga mën a leeral ñi nga xamante ne mooy léegi man damay ñëwaat parce que xam waaw nga mais lan ngay tàggatoo parce que waxtu bi jot na te bëgg nañ nga gërëm ñi la doon waaw di gërëm ñëpp di wax ne politique moom du affaire non bon man maa ngi nii comme ni nga ko waxee nii samay collègues yu bëri waa Pastef lañ postal des voix duñu toog di tooñante di waxtaan mais mosu am añu ba suñu diggante parce que loolu mooy politique kon ñoom muy leader yeeg bu ñëwee nañ ko jàppee noonu te xam ne bu subaa aussi ku nekk yaa ngi fëgg sa dënd di dóor bu résultat yi génnee na nga gën a liggéeyaat xam ne daam lu la manqué ngay bañ a tuumaal yaa ngi gis en tout cas ñun waa naataange askan bi déjà suñu tête de liste Cheikh Alassane Sène moom nee na le 1er août mu ñu waat si liggéey parce que moom on parle d'horizon 2024 am na solo maanaam moom day présenté wu 2024 pour l'élection présidentielle am na solo donc dès le 1er août moom mi ngi ci am na solo waaw donc xam nga kenn du toog di wax naan jaar na yoon wala jaaru yoon am na solo waaw donc loolu daal lu baax la si dëkk bi ok tey madame Gabin lan mooy doon sa mujjanteelu madame Ba ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax yow di accompagnateur bi quoi waaw Binta Ba ok yow tamit lan ngay doon sa Cheikh Tidiane xanaa di lay remercier rek vraiment ci jotaay yu mel nii dañ koy soxla pour gën a gindeekoonte askan bi surtout waa Wakam di lay remercier di ñaanal Jama TV yàlla nay doon ay télé amiin te lépp luñ fi wax yàlla nay doon njëriñ luy njëriñ Wakam di njëriñ Sénégal yëpp monsieur Diouf maa ngi lay remercier aussi bu baax débat bi neex na mënoon nañ continuer ba ci kanam di remercier sama lingeer be ba àndal gunge ma fii di Binta Ba rakku baaboo Amadou Ba moom mooy adjoint directeur école parti Pastef macha allah c'est sa petite sœur voilà mu bokk ci bureau Mojib Wakam aussi mooy mouvement jigéen Pastef di remercier waa Wakam yëpp ñi ñu doon teewlu ñi ñu doon ndax ñi doon yónnee message ak ñëpp daal ñu leen di remercier voilà di wax tamit am na solo trop di ñaan yëpp 31 bi dimanche bi na ñëpp jël bulletin Yewwi Wallu bi looloo ci gën a am solo ndax législative bi suñu assemblée ba bëggatuñ fa xuloo bëggatuñ fay xeexkat bëggatuñ fa ku naan man député Macky Sall laa wala keneen dama bëgg ngeen jël bulletin Yewwi bi mooy bu am ñaari bi amul nag benn photo ngeen votel Yewwi askan bi massivement ba nga xam ne soit 31 juillet ci kàttan suñu borom Sénégal moom bu neex yàlla député bi fait majorité bi cohabitation par force ci kàttan suñu borom merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV tey ñu amoon mbégte bu baax a baax ci seen édition spéciale di élection législative 2022 dalaloon si ñaari gan ñoo xamante ne min nañ langu politique bi kenn ki di Amadou Baro Diouf ñu investiren ko député ci coalition naataange askan wi nekkee fële ci bu Fatick keneen ki di Aïssata Wade di madame Gabin moom tamit mu nekk responsable les femmes leaders fi nga xamante ne moom mooy Pastef fii nii ci Wakam di gërëm bu baax madame Diop bi ma booleex madame Gabin di kontaan tamit ci Ndiaw Diouf bi ma booleex ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Baro Diouf madame Ba ñu ngi lay binta ñu ngi lay ziar bu baax di ziare tamit suñu DG moom mi ñu wan a neex askan wi kilifa diina kilifa aada bu mën a nekk ci biir réew mi ñu ngi jël suñu nuyoo di la ko jox bu baax a baax tey amoon nañ mbégte di leen di présenter émission bi ngeen baal ma dama xaaw a soj mais tout a été bien fait ñu commencé ko ci bisimilah jeexal nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs
téléspectateurs, restez fidèles de votre prochaine édition. Merci beaucoup à tous. Merci beaucoup, à la prochaine fois sur votre télévision.